mais boy Paco tamit na gaaw ñëw 10h la ma waxoon ba 10h30. asalaamaaleykum góor gi suluxu. waaw boy naka mu. góor gi dafa mel ni Touba nga jëm de kaay ma yóbbaale la kaay. boy Touba laa jëm mais ànduma ak yow damaa yàkkamti. non góor gi péage bi laay jël léegi ñu egg Touba. boy bul sonal sa bopp soo seeyoon sax maa lay njëkk Touba man picc mi laay jël picc mi je prends un hélicoptère. waaw ok kon baax na jàmm ak xéwal. ok my boy merci quand même nekkal ci jàmm. bonjour Alaaji Mbuluxu. Jackson biiru maa fee naka mu. ça va je vais très bien mais il semble que tu vas au Grand Magal de Touba. bien sûr Jackson loolu dafa jar a laajte ila Touba rek. mais Mbuluxu oto bi dafa fees ah. ban oto. la voiture pour aller à Touba. Jackson oto bi bu feesee tamit feesalu la. Mbuluxu toi aussi bul soxor. je veux juste aller soirée Mambamba. Jackson noppil yóbbaale wuñ la ñun ñëpp dégg nañ li nga def Touba daaw damay wax de. waxal vas-y. daaw kër gi nga dal guddi màggal gi kenn amul jàmm ndax ay bombe atomique yi nga leen doon may di leen dóor ay missile sol piw piw. laajuma la. waa jërëjëf xool ko ak taar yi suufe yi. waa kii sama nijaay. nijaay ngir am na de. Ndumbe ma femme mbaa jàmm la. du jàmm de. yow de mu xama Paco moo la war a yóbbu màggal ak hélicoptère. mais bien sûr. Paco doomu Alimatu Dungura. mooy ki dëkk ci boppu koñ bi. waaw waaw. mooy maire bi doon jaay mango baxal yi rek ci boppu koñ bi. doom ji moo demoon Canada def na fa 10 ans. xaalis bu bari la indaale nag. ay waay nijaay bàyyi loo gis dugg ci. xale bi demul woon Canada de. xale bi de dañ ko tojoon mu ngi woon rëbës gi. rëbës 100 mètres patatas. moo ngi noonu police jël si ko waat nag. dégg naa da doon agressé démb ci guddi ñu jàpp ko. agression. police jël la téléphone bi nag de. ah dégg naa ñu woo démb ñëpp la ñuy jàpp police la ñuy màggalee. policier. waaye yéen kii fu mu jëm nijaay. kay màggalee policier na de. Touba laa jëm. màggalu Serigne Touba ji duma ko tardé. moo waay waa yow suluxu kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre bees génnati la de waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa suluxu di coloré suluxu di coloré ndumbe di coloré Malick ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson Birumafé. Ah, Jackson Birumafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Tiaya de Suluku. Ah yow Tiaya Suluku nga bëgg coloré. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku. numéro baa ngi noonu affiché ci écran bi yéex ñàkk la daw leen.